الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. di sant bu baax nag Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci lii nga xam ne jiite na ko ci kuréel gi saytu màggal gi ak ñi mu ko àndal muy xalaat yi ñu def di ndajam tasawuf mii ñu def di colloque international di ñetteel bi muy loo xam ne bokk na ci lii gën a dëgër al uxuwatul islaamiya kon ñu ngi koy gërëm ak ñi mu ko àndal ñëpp. wax ji nag lu gàtt lay doon ndax dañ leen a wax tasawuf ak at-tanmiya muy loo xam ne Serigne Touba li ëpp ci am njàngaleem ci la ko tënk ndax boo demee ci ay mbindam dañ ca gis fu bari muy wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri waxami te lépp itam mi ngi ko teg ci lu suñu borom santaane ci alxuraan ci nit ki ni mu war a jaamu yàlla te jaamu yàlla gi liggéey dafa tàbbi ci biir lii fatan al ibaada nag buñ ko tuddee lépp dafa tàbbi ci biir ndax mooy lépp lu jaam bi di def di jë sàkku ngërëmul ab sangam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun moo tax ñuy wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin kon liggéey bi nga def sax ci biir jaamu yàlla la tàbbi wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah bi ci des mooy al imaara huwa anshaakum min al ardi wa istamarakum fiha suñu borom da koo santaane kon yooyu yëpp itam génnut jenn wax ji kon loolu buñ tànnee xalaat boobu ngir waxtaane ko fii tey ci jataay bi dana nekk lu am solo ndax fii àdduna toll ci wàllu nit ñi ni ñu yokkoo ak ni économie bi di gën a néewe loolu lépp itam tasawuf war na ci génne musaahamam te gëm naa ne itam lim ciy génne moo war a nekk natiija bi nga xam ne ci la lépp di mujj ñu fexe ba li alxuraan di wax an takuna ummatun hiya arba min umma mooy ñii am di gën a am ñii ñàkk di gën a ñàkk te loolu buñ delloo ci li suñ borom santaane ci alxuraan buñ doxalee lim santaane danañ ci mucc li yunfiq du saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah kon waxtaan yi lu am solo la ndax suñu borom dafa santaane jullit yi ñëpp xam ne lenn lañ ñu bokk loo xam ne lenn la nag te mënuñu koo séddoo dañuy fexe ba di ko waxtaane di ko rafetal te tasawuf génnul lislaam sharia rek mooy ci tasawuf génne ndax foo dégg alxuraan tudde li ñuy tudde tazkiyatu nafsi rek qad aflaha man zakkaha loolu mooy tasawuf kon génnut sharia waaye nag mooy tax sharia ji it mën a sell ndax bu fekkente ne dangay julli wala nga woor ki nga xam ne sharia day atte mënatu laa condamné sañisatu laa rey waaye tasawuf nag mooy ñëw xool ba xam ndax li ngay wax dëgg li ci yowam déet mooy xool ba xam ndax li ngay def yàlla suñu borom tax nga def ko mooy xool ba xam li ngay def ndax njista tàbbi na ci déet te njistal dafa bokk ci li yàq jëfi jàmm nit ki mën naa jëf-jëf ju baax waaye mu xalaat ne jëf naa jëf ju baax rek jëf jëpp yàqu wa rubbama ibadatun kathira qad afsadataha lahdatun aqira ni ko Sëriñ Tuuba misaali ndax kattan gi nga am muy julli gi ak koor gi lu ci ne boo ci génnee kattan gi la suñu borom jox dara dootu ci desati kon nag ngir bañ a guddal ndax kilifa yu tedd yi fi teew yëpp kon daal ci tënk bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ndaje mii ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin tam mboolem liñ fi wax itam ñu dégg ko te topp ko ja'alana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu te bañ a bokk ci ñi wax ne qaalu sawaa'un alayna awa'azta am lam takun min alwaa'izin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu الذي في كل سار وفي سفر